gannaaw bañ ko ràññee ci ay xaral ak jumtukaay yi génn rafetaayu taax ak dëkkuwaay compagnie Serigne Seck Sénégal indil na leen ay xeetu machine ak i matériel yu ànd ak jamono yi ngeen di soxla ci liggéeyu usinage verre. kon yéen architectes yi décorateurs yi ak particuliers yi ak yéen menuisier yiy liggéey ci aluminium daw si leen gaaw fii ci C3S moo mën ci daggalu verre simple verre feuilleté ak finition bu set te mucc ayib. jaaxle jeex na lépp luy décoration ci bépp xeetu verre C3S moo ci mën soo leen bëggee bënn lu verre ci diamètre bu munti doon suñu machine moo ci gaaw soo leen di monter ay balcon rampe baie vitrée wala façade verre suñu machine polissage bu bees bi dina la jox finition bu set wecc machine biseautage bi ngeen bëggoon am na léegi verre bu munti doon dinañ ko liggéey ba mu mucc ayib. fàttewuñu sablage bi ak modèle yu taaru ci noo leen ko bëggee C3S indil na leen itam ay xeetu assemblage double vitrage ak isolation phonique thermique yu leen di indil noflaay ak dal ci seen bërëbu liggéeyukaay wala dëkkuwaay. C3S am na ca Yaraax Soprim Pikine Kër Massar Thiès Touba Louga Saint-Louis Kaolack Ziguinchor Ourossogui Tambacounda woote leen ci 33 859 70 70 wala ci 33 859 70 71 wala ci internet www.c3s.sn. fortbyafrique.com moo yembal seen jënd ak jaay si fànn bu mënti doon bu fekkente ni da ngeen di proposer ay marchandises ay produits wala ay services fépp fu ngeen mënti nekk si biir àdduna bi plateforme bii di fortbyafrique.com le marché digital pour les business africains ubbeeku nag mbokk yi si mbooleem gox yi nekk si jëndub Afrique mbooleem gox yi bokk si CEDEAO pays yi nekk si diaspora bi yépp jumtukaay bi yomb na doo fay dara boo bëggee jënd wala nga bëgg jaay wala nga bëgg louer partout dans le monde jàppal ni fortbyafrique.com moo la ko yembal mooy première site web de location de vente de véhicules si lépp lu mënti doon booy jaay ay auto wala ay matériel agricole nga doon professionnel di proposer sa ay services fortbyafrique.com moo law si mbooleem fukk ak juróom gox yi nga xamante ne ñoo nekk si CEDEAO ak si àdduna wërngal këpp fortbyafrique est une plateforme proposée par Afrique Transport et Services ATS, entreprise de transport basée à Dakar, Sénégal. jërë ngeen jëf yéen ñi bàyyi xel seen site internet bi di Rafah TV ñu ngi leen di nuyu baax a baax di leen ziare di yital ci nuyoo bi ak ziar bi saahibul fadila wal wasila Serigne Mountakha Bassirou Mbacké di ko ñaanal yàlla gudd fan ak wér gu yaram waaye noonu lañ koy ñaanale mbooleem xalifa généraux yi nga xamante ne ñi ngi ci réew mi waaye di ci jiital nag suñu Serigne Cheikh moom Serigne Salifou Mbacké di ko ñaanal yàlla gudd fan ak wér gu yaram waaye noonu lañ koy ñaanale doomam di suñu Serigne nag di Serigne Abdoul Khadim Mbacké moom Serigne Cheikhum Serigne Salifou noonu la ñu nuyoo soppe yi ak am di jàmm yi waaye di ziare bu baax a baax suñu Serigne Ahmad Rafaïd Mbacké moom Mouhamadul Fadal ci weeru kooru mag wi nga xamante ne ci lañ nekk ak mbooleem njabootu Cheikh Mouhamadul Fadal gépp di leen nuyu di leen ziare kon ni ñu leen koy defalee ci biir Rafah TV plateau yi nga xamante ne dañ koy jagleel lii di weeru koor wi nga xamante ne ci lañ nekk muy shahru Ramadan Mubarak tey nag dañoo ñëwati fas yéene ànd ak yéen ci beneen plateau boo xamante ne plateau spécial lay doon waxtaan jëmee ci li nga xamante ne moom mooy benn tomb boo xamante ne thème de société lay doon ngir mën a jëriñ askan wi tey nag ñu fas yéene waxtaanee tomb bu am solo muy tomb li nga xamante ne moom mooy dimbalante te dimbalante bu ñu ko waxee mooy li nga xamante ne yàlla suñu borom subhanahu wa taala moo ñu ko njëkk a digal ci alquran ndax moo njëkk a wax ne taawunu alal birri wa taqwa wala taawunu alal xisni wal xudwaan mu nekk loo xamante ne ndigalu suñu borom la lu ñu war koo jëfee nekk loo xamante ne nag ci lañ war a soññante ci nan lay war a jëflante ci suñu biir ba jëfalante gi rafet waaye tamit ak kan mooy yoo ndimbal ak tamit ban instant lañ war a gën a yokk ndimbal yi loolu lépp dinañ ñëw ci kanam tuuti maa ngi feggoo ak sama jëwrin sama sëriñ Abdou Lahad Ndiaye di jàngalekatu alquran di jàngalekatu arab waaye tamit di nit koo xamante ne nit ku baax la bokk ci njabootu Rafah TV ñu koy nuyu bu baax di ko dalal jàmm maa ngi beggoo tamit ci sama càmmoñ ki nga xamante ne moom mooy soxna Mame Boussa Fall di animatrice fii ci Rafah TV bokk ci ñi nga xamante ne moom laa seqal li nga xamante ne moom mooy plateau bi ñu fas yéene waxtaanee tomb bu am solo boobu nga xamante ne moom mooy tomb bu dimbalante mooy la solidarité tey nag ñu ànd ak benn sponsor boo xamante ne daf ñoo gane si muy Touba Jasmine di ataaya joo xamante ni ataaya ju neex la ataaya ju bëri ay njariñ xam naa ci kanam tuuti dinaa ñëw ci ñoom ak numéro yi nga xamante ne ci ngeen di jaar képp ku bëgg ci ataaya ji lay ndax ataaya la joo xamante ne am na qualité yu mu lamboo yoo xamante ne amul ci yeneen ataaya incha allah rabbi des na ci gën a xuus bu baax a baax ci kanam tuuti kon xam naa damay jox Serigne Abdou Lahad Ndiaye kàddu gi mu nuyoo su ñëwee ba pare ñu doog a dugg ci laaj yi ak tontu yi Serigne Abdou Lahad bismillah
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم عاونك يا معين وبك نستعين ونصلي ونسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله وأصحابه وخير خديمه وأمته وسلم تسليما jërëjëf Serigne Moustapha Dieng ñi ngi lay sant di la ndokkeel ci weeru tedd wi di chahru Ramadan naka noonu di nuyu soxna Mame Bousso Fall waaye ñi nga xam ne ñoo ñuy topp ci site internet bi di Rafah TV ñi ngi ndokkele bu baax Cheikh Ahmadul Muntaxa ibn Cheikh Abdul Bachir ci koor gi di ci ndokkeel mboolem njabootu Cheikhul Khadim rawatina suñu buntu ci kër Serigne Fallou di Serigne Abdoul Fatah Mbacké ibn Cheikh Abdoul Fadal di ñaan koor gi yàlla bu mu nekk suñu koor gu mujj yàlla na ko suñu borom nangu te woyofal ko ñu fekkee ko ay déwén yu bëree bëri di delluwaat kàddu gi xam naa ba mu ñëw di rafetlu itam présentation bi am na solo lool ak thème bi nga xamante ni Rafah TV jël na ko. jërëjëf kooku mooy Serigne Abdou Lahad Ndiaye di kenn ci kër gi di animateur bu mag boo xamante ne ci xam nañ ne dinañ ànd ak moom ci yeneen émission yu gën a yaatu yi waaye tamit dina am émission yoo xamante ne moom moo koy sàlloo di ko wéy di ko def fii ci kër gi nga xamante ne gis ngeen Rafah TV innovation yu am solo yi nga xamante ne mi ngi koy doxal sama côté càmmoñ maa ngi ci toog ak ki nga xamante ne moom mooy soxna Mame Bousso Fall kenn dootu ko présenté ci biir Rafah TV waaye également kenn dootu ko présenté ci biir Touba ak li ko wër ndax jamono joo xamante ne liggéeyam sell na rafet na te mi ngi bay waaram ci biir Rafah TV ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax xam naa doyen la ci kër gi ñu bàyyi ko bu baax mu nuyoo moom soxna Mame Bousso ñu doog a dugg ci laaj ak tontu yi. jërëjëf Serigne Moustapha ci présentation boo am solo bi jërëjëf Serigne Abdou Lahad Ndiaye ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaar fépp fu nit mën a nekk ci réew mi ak bitim réew ñoo ngi lay siyaar bu baax Serigne Moustapha ci thème bu am solo bi nga xamante ne si andi nga ko muy lu war nag saa su nekk rawatina nag ci biir weeru koor wi di nuyu suñu buntu ci Serigne Touba Cheikh Abdou Samad moom Serigne Souhaïbou di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te weex di siyaare fépp fu nit mën a nekk te ñu bàyyi xel ci Rafah TV jërëjëf Serigne Moustapha ba ci kanam. jërëjëf soxna Mame Bousso Fall ñu gën koo xam ki soxna Mame Bousso Samad loolu moom identification bu am solo la boo xamante ne moom lay wuyoo ñuy nuyu bu baax a baax Serigne Abdou Samad Mbacké moom Serigne Souhaïbou di ko ñaanal yàlla gudd fan ak wér-gu-yaram di ku am yëg-yëg ci doomu aadama di ko xamante ne thème bii ñuy waxtaane lim ci liggéeyal boromam bëri na lool ndax jëmm la joo xamante ne néew yi doole yi seen xel day bëri lu muy dem ci moom ndax yàlla dogal na xam na ne liggéeyal Serigne Touba ci taalibe Serigne Touba yi am na solo lool ba tax na mi ngi koy def moom Serigne Abdou Samad Mbacké moom Serigne Souhaïbou ñu ngi koy ñaanal yàlla gudd fan ak wér-gu-yaram di zaare mboolem njabootam ma del siwaat ci sama côté ndeyjoor waxtaan ak Serigne Abdou Lahad Ndiaye Sëñ Abdou Lahad ñu dugg ci thème bii di dimbalante maanaam buñ doon laaj bu njëkk bu moom mooy buñ bëggee xam dimbalante la mooy dimbalante. jërëjëf Serigne Moustapha ci laaj bu am solo bi nga xamante ni laaj nga ko di laaj boo xamante ni mën naa ne ku nekk mën na cee tontu ndax da di loo xamante ni ñëpp a ko soxlawoo moo xam buur nga moo xam dag nga moo xam way ñàkk nga ba ci ki am dafay soxla baat boobu di dimbalante ci suñu biir di ndigalul yàlla nag loo xamante ni suñu borom moo ñu ko digal wax nga ko léegi aaya bi wa taawunu ala al birri wa taqwa wala taawunu ala al ismi wal udwan na ngeen dimbalante nag su ko dee wax ci doomu aadama yi la gën a jekkee donte ne mala yi sax dañuy dimbalante ci seen biir naka noonu doomu aadama ci la gën a jaadoo moom dimbalante di ndigalul yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tam suñu borom yónni ko ngir mu nekk ndimbal ci mbooleem umma bi innama bu'istu muhdatan dañ ma yónni ngir ma nekk ab cadeau boo xam ne dama leen di dimbale sauver leen ci li nga xamante ni moom ngeen nekk muy réer gi mu mel ni ki dimbalante da di loo xamante ni lu doomu aadama munta ñàkk la buur yi soxla woon nañ ko ala sabilil misaal buur bi bokk na ci buur yi gën a màgg ci àddina muy Zulxarnayni bokk ci ñeenti buur yi nga xamante ni ñoo mosa moom àddina Zulxarnayni moom ci la bokk Buxtu Nasar ci la bokk Firawna ci la bokk ak beneen buur boo xamante ni ci buur yi àddina la waaye Zulxarnayni mi doole ji ko yàlla joxoon rëy na lool waaye teewul ba ko yàlla yabalee ca ñam ko yónni woon ba mu demee ne dama bëgg ngeen dimbale ma fa a'inuni bi quwwa na ngeen ma dimbale ci force kon mu mel ni kon ndimbal doon na loo xamante ni buur yi sax dañ koy soxlawoo naka noonu doomu aadama ci boppam mooy ki nga xamante ni mënut a ñàkk am ku koy dimbale boo xoolee ak ñëwam jamono ci loxoy ay sages-femmes lay jaar ak waajuram wu jigéen wi nga xam ne moo ko indi ñoo ko dimbale ba mu mën a feeñ ci jamono waajur woowu itam moo ko sàmm moo ko teete moo ko nampal moo ko dimbale ba mu mat li mu doon moo ko jàngal wax moo ko jàngal ni ñuy lekkee jàngal ko ni ñuy doxee jàngal ko lépp loo xamante ni doomu aadama dana ko sàlloo ci ak dundam ba baa mu cay toqentalu màgg ca su demee ba war fee jugee itam ay nit ay doomu aadama ñooy dimbalante
ngir jébbalal ko suñu borom subhanahu wa taala ci ndimbalal imaam. borom am itam muy borom alal yi kenn ku ci nekk ci ñoom mënut a ñàkk ci yow nga am ku lay dimbale. ala sabilil misaal bu fekkee yaa ngi tabax sa kër amul kenn ku tabax këram lu dul ne am na ñu bëri ñu participer ci këram googee nga xamante ni am na muy maçon bi muy meuleur bi muy ouvrier bi muy carreleur bi ba ci peinturekat bi ñoom ñëpp ñooy jàpp ci kër gi ngir kër gi mën a sotti. kon naka nag doomu aadama ci boppam boo xoolee ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale nee na jullit ñi dañoo war di dimbalante ba mel ni aw yaram waaw innamal mu'minuna fi ta'atufihim wa tarahumihim wa tahabubihim ka masalil jasadi ci seenu bëggante seenu soppante waaye seenu jàppalante dafa mel ni war a mel ni yaram woo xamante ni bu ci amee lenn lu ciy métti misaal boo fekkente ni sa bëñ day métti masalan da ngay sentir ne yaram wi yëpp daf koy yëg bu siburoo yaram wi yëpp moo koy yëg bu fekkee tànk ngi métti yaram wi yëpp ñoo koy yëg noonu itam nga xamante ni yaram wi dañuy participer ci méttitu benn cër rek naka noonu nit noonu la war a mel. delluwaat jàngale te moom sallallahu alayhi wasallam ci njàngale mu am solo nee na jullit ñi dañoo war a mel ni ay tabax boo xamante ni dañuy jàppalante al mu'minuuna kal bunyaani yashuddu ba'duha ba'dan ba mu waxee loolu dafa daal di boole ay baaraamam fa shabaka asabi'ahu fa qaala hakaza daal ne nii lañ war a mel kon mel ni jullit ñi dañoo war a dimbalante ndax innamal mu'minuuna ixwa jullit ñëpp ay mbokk lañ li tax nag suñu borom boole leen dafa bëgg ñu xamante da yàlla moo leen bind ci benn bakkan ngir ngeen xamante googu lam ci jublu mooy ñu dimbalante ndax buñ xamante amut dimbalante lu mënta am ndax nit ki néewaana nga gis koo xam ne dana dimbale kum xamut doomu aadama ci tabiaam nature bi ko yàlla bindee souvent du dimbale kum xamut en général ki mu ëpp li muy dimbale mooy ki mu xam moo tax yàlla sopp ci ñun sàkk ci ñun ñu xamante li ta'aarafu ngir ngeen xamante ngir buñ xamante amee dimbalante daal di mën a am. voilà ñoo ko déggandoo am na solo lool laaj yu am solo la waaye tontu bi tamit am na solo ndax xam ngeen ne indi na ci ay dalil yoo xamante ne day dem ci alquran ak sunna waaye tamit def na ay dalil aqli yu am solo yoo xamante ne daf ko laalaale ndax gis ngeen ni dimbalante moom doomu aadama al insaniya daf ko nangu daf ko reconnaître ba nga xam ne que tey jii kenn ku ne gis na ni nit mënut a dem sans nit ñi dimbali ko. loolu moom misaal mi ci joxe dañuy sëkk doomu aadama bu juddoo ay nit da koy dimbali. su fi génnee ay nit da koy dimbali loolu nekk loo xamante ne lu am solo la xam naa damay daal di jëm ci ñi nga xam ne que moom mooy soxna Mame Bousso gis nañ ne dégg nga wax ju am solo bi nga xamante ne sëñ Abdou Lahad wax na ko ci dimbalante comme buñ la doon laaj dimbalante ci boppam lan nga ci mën a wax yow. jërëjëf sëriñ Moustapha ci thème bu am solo bi nga xam ne andi nga ko jërëjëf sëriñ Abdou Lahad ci ni nga ko tontoo macha allah yaakaar naa ni nga ko tontoo amul leneen luñ ci mën di teg ndax matale leen lépp ñoo ngi koy sant bu baax ci xam-xam bi dimbalante dafa war saa su nekk Moustapha ndax nit mënta dem sans moroomum nitam comme ni ko olof di waxee dañ naan nit ay garabam noonu la waaye ndax nit saa su nekk li nga tanee sa moroom rek war nga ko ci man di dimbali ci sa kéemtalaay kàttan ndax xamoo ëllëg li nga yor ndax suñu borom di ko ne ko jëlee ci say loxo jox ko keneen kon saa yoo ci tollee rek ci mën a dimbalante def ko rawatina nag ci weeru koor wi ñu nekk ak li nga xamante ne si lëmbe na àdduna bi ba kenn mënatut a dem fenn di wuti loo xamante ne si jëmale ko sa kër ndax ñi nga xam ne yàlla dafa dogal mënuñu lañ war a man coono bi ñuy jànkoonteel te am na ñoo xamante ni si nekk nañ góor goo xamante ni rus nañoo jomb nañoo tàllal seen loxo di yalwaan kon yow mi nga xamante ni si daa leen tane bokk ak ñoom kër mën nga leen di dimbali sa kem kàttan te kenn du ko yëg waaye bala ngaa mën a dimbalee rek caméra yi taxaw géwël yi wër la loolu tamit luñ war a éviter la di ko bàyyi ndax ngistal bi waaye na am na ñoo xamante ni si daal bëgguñu nga leen di dimbali di ko wane nit ñi di ko gis yooyu tamit. ci lu wér am na solo lu am solo la wax mooy itam dimbalante ndax yaakaar nañu suñu borom subhanahu wa taala moom ni ko olof yi waxee borom bët bu rëy bi lu waaye def mi ngi koy gis soo toogee sa biir salon woo fa nit jox ko li nga koy jox yaa ngi moom dong danga naan man ak moom ak yàlla ñoo ko fekkee kon yàlla moom du wute leen kon nañuy jëf te yàlla tax ñu demaat ci Baye Abdou Lahad Ndiaye ñu duggaat ci beneen question mooy li jëm ci wàllum dimbalante bi nan lañu war a dimbalante nag ci l'islam nan lañu war a dimbalante parce que tamit soxna si laal na point bi am solo ku moo ñu yóbbu ci point nan lañu war a dimbalante kon. jërëjëf Serigne Moustapha ci laaj boobu am na solo lool di santaat bu baax a baax soxna Mame Bousso ci dugg gu am solo gi nga xam ne dugg na ko bokk na ci li mu wax te ñu mënoon cee taxaw nit ay garabam waaye wolof yi dëgg-dëgg nee nañu dañoo war a wax ne nitee garabam waaw nit nag mooy kenn ku nekk koy dimbale nga xam ca la nga koy dimbalee dimbal du rek làmb sa poos wala nga làmb sa pochette daal di joxe
déedéet dimbale mën naa gën a yaatu loolu suñu borom moo ñu ko jàngal wa taawunu alal birri wa taqwa na ngeen dimbalante na ngeen dimbaliku wante na ngeen dimbaliku wante ci ñaar yi muy al birru wa taqwa safaanub ñaar yooyee mooy al ismu wal udwaan bàkkaar akuk noonoo kon ku la dimbalewut ci ñaar yi boo moytuwul mi ngi lay dimbale parce que dimbale mënut a ñàkk benn nga yëg ko wala nga ñàkk koo yëg sooy dimbale nit benn nga teg ko ci al birru mooy ak mbaax nag mooy lépp loo xamante ni ismun jaami'un kulli ma fiihi xayr lépp loo xam ne aw yiiwa nga ca rek mbaaxang ci biir kon dimbalante cim xel mi ngi ci ad diinu an nasiha yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne diine laayante biir la kon dimbale nit ki mooy nga laayee ko biir dem na ba toll ci sax ne nit bu fekkente ni sa mbokk dafa xuloo ak nit wala mu am ab jig ak nit na nga ko dimbale unsur axaaka zaliman aw mazluma na nga dimbale sa mbokk buñ ko tooñee ak bu tooñee ñu ne ñun de xam nañu buñ ko tooñee nuñ koy dimbalee waaye bu fekkee moom moo tooñ nag nan lañ koy dimbalee mu ne da ngay jàpp ci ab loxoom ba fu kenn nekkul nga xamal ko ne ko yow mi yaa tooñ loolu mooy ak nite dëgg-dëgg kon dimbale nga ko ci wax ko dëgg ci foo xamante ni du ko sañ a weddi ndax nit ki mën nga koo wax dëgg ci kanamu ay gor dëgg googee mën na koo bañ a gis ndax day gis boppam su ko defee boo ko jàppee ba fu kenn nekkul la nga xamal ko ne ko ah sëñ bi kat neexul ba neexut waaye yaa juum de loolu nag dimbale gënu koo rëy beneen dimbale ki te ngi mooy dimbale nit ki ci ab yanam sallallahu alayhi wasallam jàngal na ko nee na képp koo xamante ni dimbale nga nit ci loo xamante ni lu waroon a diis ci moom la nga woyofal ko dem na ci xadis boo xamante ni sax ci koor gi la ko wax koo xamante ni yàlla dimbale na ba say surga nga woyofal leen ab liggéey ci koor gi yàlla bu ëllëgee dana la woyofal jéggi mu siraat koo xamante ni am nga am mindaan wala ab surga wala ab booy boo xam ne da lay liggéeyal nga fexe ba woyofalal ko la nga xamante ni moom la war a liggéey dimbali nga ko ba noppi nag jox ko ay àqam loolu ci xeeti ndimbal yi nga xamante ni dañ koy soxla woo rawatina ci weer wii nii am na geneen xeeti ndimbal itam mooy dimbale nit ci alerte ko alerte mooy loo xamante ni safaan la bu waroon a dal ci kawam nga gaaw dimbale ko dox diggam ak safaan boobee waaye doo bàyyi ba safaan bi dal ci kawam nga ne ko massa ab jullit nangam dafa war di muñ rek mais bu fekkente ni gis nga loo xamante ni boo ko seetaanee balaa yàgg mu dal ci kawam nga dimbale ko ci loola itam bokk na ci xeeti ndimbal yi nga xamante ni jamono daf koo soxla lu mel ni que lii nga xam ne moo fi xew ni ko sëñ Muntaxa defee génne som joxe waaye itam jàng kaamil wax itam nañ sàlloo ndigali waa kër docteur yi loole ci xeeti dimbal yi nga xamante ni kilifa yi ñoo ko sañ dimbalee seenu njaboot loolu itam ci xeeti waaye dimbal gi ñu gën a xam nag mooy làmb sa poos ndax fi mu toll nii kat alal moom bokk na ci li ëpp li muy faj mooy caabi ji nga xam ne waxees na ni daanaka néewaana bunt boo ko tijjee du tijjeeku. moom la américain yi wax naan the money is the key of the world. macha allah jërëjëf loolu moom xam naa du ma ci jaaraat waaye alal dafa bokk ci bunt yi ëpp solo yi ñuy dimbalee nit ndax nit ñi daanaka boo dee xool ñi ñàkk ñi pauvre comme ni ñu koy waxee ñoo ëpp boo dee xool rek suñu réew mi dafa bokk ci réew yi ñuy cité ne mooy réew yi nga xamante ni sous-développé lañ mooy ñi gën a néew kattan ñi gën a ndóol ñu baal ma ci baat boobu ci lañ bokk kon su ko defee réew moo xamante ni ña gën a ndóol ci lañ bokk kon majorité société boobee duñ mën seen bopp mooy ay bàyyi defal yàlla lañ ñoo xamante ni daanaka suba li ñu war a dépassons tey jii lañ ko war a liggéey wa illaa duñ ko loolu nag boobaa su boobaa dañ leen war a dimbale ci am dimbale leen ci loo xamante ni moom la ñuy jëfandikoo fan yi rek président mi ngi ciy wax ci xaalis boo xamante ni 60 nangam milliards génne ko pour dimbali ñi nga xamante ni ñu bëri seen liggéey doxatut ndax état d'urgence bi nga xam ne moo xew ci Sénégal ñu bëri liggéeyatuñu entreprise yi nga xamante ni ñoo daan liggéeyloo ay nit itam daanaka wàññi nañ lu bëri parce que ñoom itam seen liggéey doxatul ba tax na dañuy wàññi ñooñee ñu wàññi itam laaj na ñu taxawu leen laaj na ñu dimbali leen ci dalal seenum xel lañ daan amatuñ ko nañ dalal seen xel xam ne lii kat dogalu suñu borom la mooy lu mel ni li ngay def ci rajo ba di ko def feneen ak feneen mooy dalal nit ñi xam ne lii dogalub suñu borom la nañ ko muñ te rafetal ni ñu koy muñee sabrun jamil la war a àndal parce que Sëñ Tuubaa jàngale ko fa maa ilayya suxtahu fa shukra wa ma anhu xasabta faridan wa sabra ar rida wa sabru mooy nangu dogalub suñu borom waaye muñ nag dogal bi muy ñaar yoo xamante ne yu jafe la loolu bokk na ci xeeti ndimbal yi waaye ndimbal li ñu gën a soxla nag tey jii mooy làmb sa poos joxe waaye dimbali nit ñi itam ci dama ko fàtte woon mooy dimbali nit ki ci jaamu yàlla taqwa muy fexe ba mu am ragal yàlla parce que mooy jimaa kullu xayrin moo dajale mbooleem yiw yëpp moom taqwallah Sëñ Tuubaa bu mu koy jàngalee ca jawaabu Abdurahman dafa wax ne at taqwa jimaa kulli xayr ragal yàlla moo boole moo ndàmbe mbooleem aw yiw kon su fekkee boo dimbali nit ki ba mu ragal yàlla
jox nga ko loo xamante ni mooy trésor bi gën a riche ci trésor yi mooy dimbali nit ki ba mu ragal yàlla loolu itam bokk na ci xeeti dimbali. yéen ñi bàyyi xel lii di seen site internet Rafah TV yéen a déggandoo li nga xamante ne moom mooy tontu boobu ñu bàyyi leen xel ne yéen ñi ngi ànd ak Serigne Moustapha Dieng ci li nga xamante ne moom mooy jataayu koor muy plateau yoo xamante dañ koy def jëmee ci weeru koor gi ci thème yu am solo yi nga xamante ne dañ koy souligner tey nag ñuy waxtaane li nga xamante ne moom mooy dimbalante ba tey damay ñëwaat ci yow xam naa doo ko dem ci Mame Bousso dimbalante ak tamit lii di ngisal ndax tamit wax nañ ko sànq mais ngisal bëgg nañ ci gën a insister pour nit ñi gën a xam ne lu yàq jëf la. jërëjëf Serigne Moustapha ci laaj boobu am na solo lool muy loo xam ne dafa bokk ci yàq jëf yi nga xam ne day yàq jëf mooy ngistal suñu borom jàngale ko lu bëree bëri ba muy jàngale na ngeen joxe seen alal ci yoonu yàlla waaye daf caa teg nag bu leen ca teg nag la nga xam ne daf koy yàq day màbbu seen i jëf mooy ngistal yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne li ma gën a ragal ci yéen mooy as-sirkul asghar mooy bokkaale bu ndaw ñu ne ko wama huwa as-sirkul asghar lan mooy as-sirkul asghar bokkaale bu ndaw mooy lan mu ne ar-riya ngistal def jëf joo xamante ni ju rëy la ju waroon a am pay gu rëy la ci suñu borom waaye nga dugal ca ngistal mooy jëf ba noppi jàpp ne yow kat lii nga def kat yow rek yaa ko war a mën a def wala lii ma defal sëñ Moustapha Dieng kat bu dul woon ak man tey sëñ Moustapha Dieng dana nangam waaw man maa toll nii loolu nag dafa bëri ci doomu aadama yi ñoo xamante ni noonu la ñuy jëfee soxna Mame Bousso leeral na ko léegi maanaam boo leen fekkoon ci seen kër sàkku ci ñoom aajo duñ la ko jox waaye boo leen fekkoon ci géew ba wala ci télé yi wala ci rajo bi diw sàngam danañ fa joxe lu ëpp loo xamante ni moom lañ leen laajoon mooy baatare yi nga xamante ni dañ koy gis gars yi di baatare ci télévision yi di baatare ci soirée yeeg yu ne mel te ñooñu amaana li benn waay waxoon nee na nit ñi image bi nga xamante ni dañ koy séen ci télé bi la ñuy gën a def taasir mooy gën a jeexeental ci ñoom image bi ñu gis ak seen bët jaaran da ngay romb ci mbedd mi gis koo xamante ni yàlla natt na ko xeeti natt yoo xamante ni ku mën a dimbali la waaye doo ko sax yëg waaye boo demee ci télé bi wala ci rajo bi nga dégg nit ñu wax diw sàngam nga ne kooku de xaaral ma daal di génne sa xaalis naa ne maa ci joxe nangam loola ngistal daal di dugg day mel ni kon dafa bokk ci yi nga xamante ni suñu jikko la joo xamante ni jikko ju doy waar la joo xamante ni dafa bokk ci liy yàq jëf. mais oustaz dooguma la mais ba tey ngistal am na différence ak def benn acte pour soññ nit ñi par exemple tey ñoo dañuy dimbalee mais ñu def ko saaru ñu siiwal ko. motivation lay doon. nga xam ne nit ñi nga xamante ne am nañ am ñu mën a roy ca loola loolu am na différence bu sew bu ne foofu entre moom ak li ngisal. jërëjëf loolu mooy li misli haza fal ya'malil aamiluun lu mel ni li kiy def ñiy jëf daal nañ jëf lu mel nii kon dafa am ñoo xamante ni ci doomu aadama yi yàlla dafa leen di bindee ñoom duñ teel a réactionné wu action mën naa am mais pour ñu réactionné day xaw a jafe il faut mu am benn Moustapha Dieng boo xamante ni mooy yee seen damir yow kat man ak yow ñoo tolloo même situation comme def naa nangam sëñ Moustapha de def na nangam xaaral kon man yow def nangam ñoom finalement heure boobu la ñuy ñëw mais ñooñu tam dafa am solo ci société bi ñoo xamante ni comme li sëñ Mountakha def génne 200 millions joxe teg ci taabal yi loolu ab soññee la boo xamante ni mboolem ñi nga xam ne yàlla dimbale nañ bañ mën dara am dara ñooñu itam soññi na leen sëñ Mountakha soññi na leen ñeneen ak ñeneen soññal kon lu mel ni ñooñu mënuñoo ñàkk ci société bi ñoo xamante ni ñooy njëkk a jug parce que am na ñoo xamante ni ñoom dernier moment rek la ñuy ñëw kon su ko defee nag ñooña ñooy soññee ñi nga xamante ni ñoo mel ni ñoom te war a def la ñu def te defuñu ko. macha allah ñoo ko déggandoo ñu ngi lay jaajëfal baax a baax ci xam-xam bu sell bi soxna Mame Bousso yooyu itam damay ñëw ci yow laaj la tamit lu jëm ci wàllu ngisal yi waaye tamit am na jigéen mooy gën a xam ngisal parce que yéen xëy na yéen ëpp acte social ci yéen la ëpp yéen jigéen ñi mais ci wàllum jigéen ñi lan nga mën a conseiller sa moroomu jigéen ñi jëmee ko ci wàllum ngisal yow. jërëjëf sëñ Moustapha ci laaj bu am solo boobu nga xam ne laaj nga ko su fekkee ñun ci wàllum ñun jigéen ñi man ci côté bi nga xamante ne si ci laa gisee ne jigéen ñi lu ëpp ñu ngi ciy def ngistal lu ci mel ni xew yi waaw ndax da ngay dajale lu ëpp téeméeri junne yàq ko ci ay waxtu te doo ci dégg jërëjëf muy yebbi rek fan yi sax yaakaar naa amatul noppalu nañ ci ñu ci ñaan mu continuer te yàlla jëlee li tax amatul ci dëkk bi nga xamante ne si da nga koy def ngir nit ñi ne moom kat doomam ja ba muy bisam ba def na ci nangam ak nangam fu ñu toog di ko waxtaane te yaakaar naa bu fekkee ngërëm la ci doon séentu ak gis leen ma ja dina ko ci am waaye ngërëm la mu ci doon séentu du ko ci am ndax kenn mënta defal nit ñi ñëpp maasee ne la jërëjëf comme ni ko mag ñi waxee bu fekkee tamit comme ñun tamit benn côté dañ koy def mu ci suñuy WhatsApp suñuy statut da ngay defal nit tamit teraanga
bala nga koo jox nga photo ko estati ko wala nit ñëw defal la teraanga nga photo ko bind turam bu la neexee sax da nga ciy boole waale photo ba ñëpp xam ne kii moo la defal lii lépp rek ngir wanewu ci la bokk na ci tamit mën ngaa dem tamit ci xew yow sa yoon niwut ci xew dañ laa invité rek boo demee nga yóbbaale sa benn géwal mu di la waay mën naa am sax la ngay mayee yow danga koo leb te bu ëllëgee ay bor topp la ci yoo xamul foo xamante ni fi nga koy jëmee man daal li ma leen di dénk sunu mbokki jigéen ñi ñuy def te yàlla tax di def te yàlla tax ndax lépp looy def te yàlla taxut bis boo tëddee ci lalu sukuraat di nga ko rëccu ndax lépp rek dañ ko war a jëmalewaat ci dimbalante te yàlla tax ndax comme ni ko sëñ Abdou Lahad waxee ni ko sëñ Muntaxa di defee day digle ñaangum alxuraan loo xamante ne si bu yàlla nungoo ñaan googu génnul benn jullit ndax bi mu koy def murit taxut tijaan taxut ñëpp a tax ndax moom dafa maase jabooti ñëpp génnewaat alalam tamit naka ñu ne ca lay yam mu génnewaat tamit ab dund di ko séddalewaat te su ko neexoon nag waru ko nag wax dëgg si yàlla Mbàkke Balla ndax ñun ñoo ko war a jox ndax lim ñu defal ñun mënuñu koo fay ndax doon sëñ Touba toog fa mu toog di ñu ñaanal wax dëgg si yàlla te ak magam sori na lool nag Mbàkke ñu di ko ci sant bu baax di ko ci gërëm te ndimbalante boobu nga xam ne mu ngi koy def jërëjëf sëñ Moustapha ñoo ngi taxawlu foofu ba ci. jërëjëf ni nga ko waxee am na solo muy Serigne Mountakha Mbacké xalifa général kulu murid Serigne Mountakha Bassirou yàlla na fi yàgg loolu tànn ak wér waaye di ñaanal bu baax a baax mboolem ñi nga xamante ne ñi ngi ci ginnaawam di ko jàppale ku ci mel ne Serigne Bassirou Mbacké mu Serigne Abdoul Khadir ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax ku mel ne Serigne Moussa Nawel ñëpp ñu ngi leen di ziaré bu baax a baax tey ñaan yàlla na yàggal seen taxawaay léegi nag ñu dugg ci li nga xamante ne moom mooy actualité bi mooy ndimbalante ci coronavirus bi actuellement Covid-19 bi ndax gis nañ ne nit ñi ngi def ay ndimbal nan nga jàngate ndimbal yi commencé ko ca ndimbal yi nga xamante ne président de la république joxe na ko muy ceeb bi ak dund yi nga xamante ne génne na ko joxe ko ak tamit ndimbal yi nga xamante ne au niveau de Touba gis nañ ne ki nga xamante ne moom mooy maire bu Touba Serigne Abdou Lahad Ka def na ko moom itam ak yeneen ndimbal yi ngay déggaat ci bonne volonté yi ñu koy def nan nga ko jàngatee. jërëjëf Serigne Moustapha jërëjëf soxna Mame Bousso ci leeral yi mbokk yi ba léegi di wax rek yéen a ngi ànd ak ñun seen jotaayu koor gi nga xamante ni fas nañu ne di ko ànd ak yéen saa su nekk ci gaaw bu nekk ci seen chaîne internet bi di Rafah TV di la santaat bu baax a baax ci ni nga actualiser débat bi muy dimbalante rawatina ak état d'urgence bi nga xamante ni ci la ñu toll nii mu mel ni ki njiitum réew mi wareefam mooy contribuable askan wi mu delloowaat ko ci askan wi loola mel na ni def na ci jéego xëy na bu ko gënoon a déglu bu ci gënoon a déglu bu baax a baax surtout nit diine yi ñoom itam ci société bi lañu bokk ñoom itam ñu wax ci seen xalaat te xam dégg nañ sax ñoo xamante ni ñi nga wax ne nii ñu ko defee nii ab coono lay indiwaat ak pëccëxoo lay indi ndax nit ki li nga koy dimbalee te muy ab dund baax na lool waaye dama waxoon léegi ci ne ndimbal li ëpp solo ci li ñuy dimbalee nit mooy ab xaalis te moo ne mënoon naa doon ab xaalis su ko defee coono biñ ciy daj nii ñu bañ ko cee daj ñu bañ caa toll. ndax bu boobaa du gën a pëccëxu parce que doomu aadama yi dafa mel ni ñiy séddale ñaare da nga leen di jox di leen séddale loo mais dañuy ràcc jëmale seen kanam ba mu ëpp. waaw loolu itam ñàkk yërmande la rek ndax bu fekkente ni l'argent contribuable la askan wi yëpp ñoom ñoo ko bokk yow nga ñëw yow leer na la sa leeru yàlla ne yow aajowoo ndimbal fi mu toll nii yow da ngaa war a bokk ci ñiy dimbale waaye wuroo féetewoo ci ñi ñuy dimbale su ko defee yow nga jël loolee nga xamante ni jël nga ko moo xam saako ceeb la moo xam kilo ceeb la wala lu mën a doon nga jël ko féetewoo ko te am na koo xamante ni moo ko waroon a féete wàllu jàmbur nga jël su ko defee booba ndimbalante amatul foofu ñëw ci li nga xamante ni mooy ndimbal li nga xam ne président def na ko am na solo danañ ko saluer parce que bu ko defutoon itam wax dëgg yàlla mënees na ko bañ a laaj waaye ba mu amee xalaatu génne xaalis bu toll noonu joxe ko bonne volonté yëpp itam def lu mel noonu ci dimbalante dafay mel ni ki doomu aadama yi yenn saa yi dañuy xaw a fattu ci am xel ndax réewum dimbalante la waruñ bàyyi rek ba lu mel nii xew ci réew mi ñu tàmbali ko def waroon nañ koo njëkk a def fexe ba kenn ku nekk ka nga dëkkal ni ko Sëñ Muntaxa wootee kenn ku nekk fa nga dëkk xam nga ña nga xamante ni ñoo fa yayoo ndimbal nga fexee dimbali leen bul xaar bañ leen nangam dafa xew état d'urgence dafa xew nga door a dimbale déedéet bu fekkonte ni fexe nañ bu wuy yu wooteeb suñu borom ba mu ñu woowoon nañu nit ñi dimbalante wa taawunu ala al birri wa taqwa wala taawunu ala ismi wal udwan wattaqullah te ngeen ragal yàlla suñu ragaloon yàlla ci jaam yi ragal yàlla ci ñi nga xam ne ñoom lañ dëkkal parce que dëkk nañu ak ñaar dëkk nañ koo xamante ni as-sa'il la day wër di laaj
dëkk nañ koo xamante ne al mahrum la koo xam ne yàlla daf koo xañ waaye jomb naa jug di tàllal loxoom. loolu la fi bëri parce que gis nañ ne ñaari baat yi ñuy wax ñu ne sancaan yi gaa am nañ mais am na ci biir dëkk bi ñoo xamante ne dañuy dundaale seen ngor dëkk. wallaahi xaw a tane tuuti nga jàpp ni te fekk ne ñoom la ñuy dundee suñu la ko waxee nga def si. loolu dafa bëri loolu rawatina suñu mbokk yi moodu yi nga xamante ni ñii jugee nañu réew ma ñëw ndax gisatuñu lu ñu xam ci réew ma ñu ñëw dellu siwaat am na ci ñoo xamante ni seen liggéey taxaw na amuñ ay compte bancaire yu ñuy liggéeyee état fayu leen amuñ ay salarié duñ ay salarié kon ñooña da nga leen di gis ñu sol seen mbubb mu rafet nga jàpp ne ñii kat dañoo war a dimbale amaana aw ñaar fukk sax nekkul ci seen poche. suñu relation yu mel. man yee daje naa ak benn moodu koo xamante ni wallaahi situation bu la ko nettalee sa yaram day daw daan na dimbale waaye fi mu toll nii ay compte am yëpp dafa tëj loolu nag erreur la bu rëy a rëy mooy jël say compte yëpp viré ko ci compte tubaab yi ci banque tubaab yi. crise bu mel ni bu amee ba ngeen génn banque yooyu kenn dootu ko laal te boo mënta delluwaat banque yi yow rek yaa ko mën a débloqué kon loolu itam ñu ngi ci artuwaat bu baax a baax sénégalais yi nga xam ne ñoo jël seen i compte seen i xaalis di ko def ci compte yu tubaab yi nañu fexe créer suñu ay banques yi bopp en tant que réewum jullit ñu fexe libre am indépendance ci suñu ay banques yi bopp nga xamante ni li ñuy jëfandikoo li ñuy daj ci xeet yi nga xam ne banques yi ñu ngi ñu koy teg nga xam ne duñ ñu yërëm benn yoon wala ku ñu yërëm ku nekk rek jàppal ne am na paaka bu ñu teg ci sa ginnaaw cam ndodd nga jàpp ne yërmande la te fekk ne daasal lañ la paaka loolu tam ci xeet yi nga xamante ne lees war a mën a xala ci ak lii nga xam ne mooy li xew waaye bu ñu ñëwee dellusiwaat nag ci xeeti ndimbal li nga xamante ni sëñ Muntaxa wax na ko muy ñu tàmbali dimbali ci ñi nga xam ne ñoom lañ tane ñu am benn société bi ñu dund ñi ñuy tuddee ay dongay daara nga xamante ni ñi ngi ci weeru koor sëñ Moustapha weeru koor ku ne xam na ne li ñu ëpp ci li ñuy jëfandikoo guddi lañ koy jëfandikoo. mu guddi sax ba guddi lool. te léegi couvre-feu dafa am nag te santeeg état d'urgence liggéey amatut am na heure boo xamante ni bu jotee kenn mënatu amut suñ sañ-sañu génn te loolu loi la nit ki nag en tant que citoyen da ngaa war a respecter loi kenn warul génn waaw léegi nag ana dongo yi nga xamante ni ñoom ay njàngaan lañ ñu joxe leen ci seen i daara te seen i sëriñ amuñu benn lu ñuy mën a dimbalikoo ak dongo yooyu nga xam ne ñoom lañ leen jox. benn waay boo xamante ni loxoom jotul ginnaawam te bëgg na doomam jàng alxuraan mu jël doomam jox ko ku mel ne sëñ Moustapha itam mu wakkiirlu ci yàlla nga xamante ni dongo ba la muy dundee moom mooy génn dem wuti ko ñu ne ko léegi am na waxtu woo xamante ni bu jotee kenn sañu tura génn ana daara jooju téeméeri dongo yooyee ak ñaan nangam ak nangam lan la ñu war a mën a dundee lan moo leen di fekk ca barab ya nga xamante ni fa la ñu nekk wala dañoo bëgg ñu génn dajanteeg alkaati yi ñu jëflanteeg ñoom déedéet. tamit xam naa dinañ ci ñëw ci kanam tuuti gën a xóotal ci ndimbal lu jëm ci wàllum googu parce que fan yee jël nañ benn émission boo xamante ne ñu koy nuyuwaale de passage ku mel ne Serigne Khady Diakhaté mi yor Rabitatul Madarisul Quran bi moo ko jiitee dem nañ fa keroog mu jël fekk fa ay ndimbal yu mu doon joxe naam am na ñuy jëf mais nag buñ gënoon a yokk mu gën. yokk ko du doy. gën a am solo. du doy rawatina nag surtout beneen wàll yi mooy ñi nga xamante ni. ñi wax nga ko léegi ci sancaan yi lañ dëkk amaana nga gis koo xamante ni dëkkul sax ci sancaan yi waaye situation demee na noo xamante ni ku ñu war a dimbali la mooy li ma waxoon léegi as-sa'il wal mahrum kii wër di laaj ak ki nga xamante ni jomb naa wër di laaj amaana sax kooku moo gën a sax jeeyu dimbal parce que kooku mi ngi ak dignité am mi ngi ak ngorom wallahi mën naa woor ba ngoon jot mu dogee kaasub ndoxam jàpp ci yàlla naafil daal tëdd bu xëyee defaat ko Seydina Youssouf alayhi salaatu wasalaam moo nekkoon mënees na ko tuddee ministre de budget et de finance ca Égypte jamono yam fay nekk daf daan woor lu bëree bëri ñu ne ko waa yow monsieur le ministre yow lan moo tax foo dëkk foo toll di woor te yow caabi coffre-fort yeeg yëpp yaay budget yaay finance yaay tout lu tax mënoo noos comme ñëpp mu ne damaa bëgg di xam situation yi way ñàkk yi ngir ma mën a saafara seeni tawat. foofu am naa fi benn question dinaa ñëwaat ci kii boo daanee rek ma dem ci soxna maam bu su ñëwaat am na fu ma war a dugg parce que da nga dugg ci lu am solo muy ndimbal yi ni nga xamante ne noonu la ko borom alal yi war a defee. parce que am na ñoo xam ne dañu ne seen biir kër di lekk seen ay ceebi jën yu tàng jër fatata rek comme ni ko gone yi waxee ak di naan seen boisson yu sedd guy tubaarkàlla masha Allah waaye ñoom daal ñi nga tëdd seen i climatiseur xalaatuñ sax ñi nga xamante ne ñooy askan wi ne ci biti nga xamante ne ñoom yaakaar nañ ne bu ñu ndowoo sax luñ bëstane luñ ko am loolu tamit lu am solo bëgg naa nga insister ci ba borom alal yi gën a génne seen alal yi def ko ci jaam yàlla def ko ci yoonu yàlla def ko ci jaami yàlla yi ndax annaasu ayalullah nit ñi njabootu yàlla lañ
te ki gën ci ñoom mooy ki gën ci njaboot gi loolu la sallallahu alayhi wasallam jàngale sëñ Fallou Mbacké radiyallahu daanaka wax ne jaamu yàlla ci jaami yàlla yi jaamu yàlla ci jaami yàlla yi te dafa bokk ci jaamu yàlla yi gën a am doole muy fexe ba suural nit wa luqmatun wahidatun tasuddu batnal jaa'i afdalu min binaa'i alfi jaami' loolu sëñ Tuubaa ma ko wax fexe ba benn tibb rek nga def ko ci biirub ku xiif moo gën nga tabax junniy jàkka ak jumaa ni mu amee solo ci lislaam nga tabax junneem fexe ba ku xiif nga jox ko mu lekk moo ko gën ci suñu kër yi rek yenn saa yi dimbalante gi daf cee war a feeñ amaana kër gi ñaari borom kër wala ñetti borom kër ñi ngi fiy dund ñii mën nañ seen bopp ñii mënuñ seen bopp bala ngaa dimbale kenn na nga dimbale ñi nga xam ne ñoom nga gën a jege dimbale bay ci sa wewu tànk waaye yow yaa ngi noos yaa ngi sa yëpp a ngi baax ba pare ngay jël ab sarax di ko génne ci biti te amaana kii nga jàkkaarloog bokk ak moom appartement xamuloo ci nan lay dund bu ndogu jotee nga teg ko soxna maam bu wax na ko léegi teg say ndogu di ngistal di photo di esthétique lu ne wax dëgg yàlla te am ñoo xamante ni wallaay dañ koy duufale seen bët rek kenn xamul kañ lañ gëj a naan kaasub soow bu sedd kenn xamul kañ lañ gëj a def nangam kañ lañ gëj a yow nga wane ko chaque jour nga wane ko loolu itam wax dëgg yàlla gënut ci société bi gënut ci itam société bu mel ni wii ñuy dundee yenn puukare yi jërul di wane woo rawatina ci jamono jii nga xam ne ci la ñuy dund muy jamonoy crise comme ni ñu koy waxee. waaw ñoo ko déggandoo gis ngeen li nga xamante ne développé na ko am na solo lool jëmee ci sensibilisation ci wàllum dimbalante suñu biir ndax xam ngeen ni jullit ñi buñ mànkoo doon benn lu ñu song daan ko. parce que yàlla may na leen kattan saa yi rek baatin waaye nag bu ñu tàqalikoo rek lu ñu song daan ndax xam ngeen ne suñu borom moom bu nee def leen rek boo defut moom damay faral di firi sama élèves naa leen farata mooy li nga xamante ne boo ko defut yàlla duma la waaye li nga xamante ne sunna mooy li nga xamante ne boo ko defut bu la duma waaye boo ko defee mu neexal la kon ginnaaw yàlla def ne dimbalante leen kon farata la kon nañ gën a dimbalante suñu biir te xam ne lu waaye def da nga ko defaat te ko dee dañ lay ber loolu moom mu xam moom mu ma ta xam la soxna Mame Bousso ba tey ñu ñëwaat ci li nga xamante ne moom mooy dimbalante ba tey ci biir Covid 19 bi muy coronavirus bi ñu jàngat gis ne situation yi kër goo dem ñi daan sóor ñaari cula léegi culaak liibar la ñuy sóor ñi daan sóor culaak liibar léegi culaak sàngaraam la ñuy sóor léegi ñu ne ba dundi bu changé ci kër yi lan ngay dénk askan wi ci biir surtout yéen njaboot gi yéen soxna yi ngeen dimbalee ko seen borom kër yi ndax comprendre sa borom kër ci ndimbal la bokk parce que tamit ba mu mënee daana def ba léegi jamono moo toj nan nga leen di sensibiliser ba ñu gën a comprendre borom kër yi te xam ne la fi nekkoon nekkatu fi. jërëjëf sëñ Moustapha ci laaj bu am solo boobu laaj nga lu mat a laaj ndax jàngoro ji nga xam ne ñëw na ci àdduna bi ba agsi ba ci réewum Sénégal boobu ba tey mu di ko lëmbe moo waral jafe-jafe yu bari ndax barabu liggéeykaay muy marché muy bureau muy fépp foo xamee góor ma nga fa su doxul rek kër gi yaakaar naa du mën a neex te kër gi bu neexut bu dee daan na neex te neexut dina am changement boo xaw a am ci diggante ñaar ñi nga xam ne ñooy way dencante yi su fekkente ni si comprendre ñu problème mën naa judd foofu ndax ki nga xam ne mooy sa borom kër yàlla boole la ak moom comme moo la daan defal di man ba mën a tut comme soxna si bu fekkee denc nga dara muy natt yi nga xamante ni si ña ngi koy dajale pour di ko yóbbu ci yu dul ay caaxaana yooyu jël ko nga jox ko sa borom kër wala nga jënd ko teg ko ci loo xam ne sa njaboot ak sa borom kër dinañ ci mën a dund te duñ la xamal waaw muy ceeb muy diw muy suukar luy mën di doon rek loo xam ne doomu aadama dina ko soxla ci li muy jëfandikoo ci ak dundam kon góor ñi tamit am na ci ñoo xam ne bu seen poos xawee oyof tamit kalaasu Moustapha Dieng dañuy naqari. waaw loolu de dëgg la waaw ko jamono yi moom damay muñ rek waaye réeru ma damay muñ rek day na waar yéeme na. ñu koy defee noonu rek ñu bëree bëri noonu lañu koy defee su seen poos woyefee dinañ naqari deret bu togg gi sensé te wax dëgg si yàlla nag bu sensé ci ñoom la ndax ku daan joxe nag junni boo demee ba joxe téeméer wax dëgg si yàlla mënatoo am ginaar mënatoo am leneen keccax rek nga mën a am ak leneen kon boobaa da ngay lekk rek naan ndox te muñ te xam ne yàlla moo dikk ak ay jafe-jafeem ko lu waay muñ rek mu jeex sunu mbokki soxna yi ñu yërëm seen borom kër yi tamit ñi nga xamante ne si ñu ngi ci néegi sa yi man sax xam nga sañu ma cee joxe xalaat waaye ñi nga xam ne ñoom ñu ngi ci biiru néegi sa yi di sëy ñu comprendre seen borom kër yi rek xam ne yàlla moo dikk ak ab dogalam rek bu passé lépp dina changer incha allah ñu dimbalante bu baax a baax ndax dimbal moom fépp pour la ko nit ki soxlaa jërëjëf sëñ bi sax. incha allah ci lu wér ñoo ko déggandoo waxtu waa ngi buuru jëm ci jeex may fàttali ne rek ne ñi ngi def jotaayu koor fii ci Rafah TV di ci ànd ak boroomi xam-xam sëriñ Abdou Lahad Ndiaye lay wuyoo di jàngalekatu alxuraan waaye di jàngalekat boo xamante ne kenn dootu ko présenté di animateur ci biir kër gi di Rafah TV incha allah rabbi di ngeen ànd ak moom ci yeneen i facettes yi bokkut ak yi
def soob na yàlla waaye tamit ñu ànd ak nag warga yi nga xamante ne moom mooy Touba Jasmine nag warga la woo xamante ne mos xam lañ ko tuddee moom soo ko mosoo rek xam ne roy du niroog pire te am na yeneen jagleel yu ne ci moom yoo xamante ne boo ko ne jàkk di nga xam ne lii warga la woo xamante ne bokkut ak Jasmine yi ngeen di jënd ci yeneen bitig yi wala boog Jasmine yi ngeen di naan képp koo xamante ne bëgg na ci warga bi le bëgg koo découvrir mën naa woote ci numéro bi le di 78 663 mi ngi jot Serigne Modou Makhtar Diagne lay jot su waxtaanee ak moom dina ko jéem a libéré li nga xamante ne moom mooy warga wi di Touba Jasmine mu xam nan la ci barkeeloo ndax baax na te am na yeneen njëriñ yoo xamante ne ci gën a yaatal baax a baax sama technicien bi may xamal ne waxtu wi li ci des bareetul juróomi minute du ko weesu juróom-benn minute damay bàyyi rek def dernier tour de table bi jox Serigne Abdou Lahad mu tàggoo ak ndénkaan yi mu ji mi def ci gàttal ñu yëkkati jataay bi. jërëjëf sëriñ Moustapha ci leeral yi am na solo lool commentaire yi da ci am solo itam bu baax a baax soxna Mame Bousso kazalika ñu ngi koy sant bu baax a baax ci ni mu duggaatee rawatina ci mbokki soxna yi comme ni nga ko waxee rek lu jiwoo jeexul jugu fa mais nag yoon bu yoon jeexul waaxusul du jeex ni nga ko waxee tomb bu am solo moom nga teg tey ci taabal ji te am nañ yaakaar ci ne li ñu waxut moo ëpp foofu li ñu wax ñi ngi am ci biir ndimbalante lu ñuy tuddee suukar score waroon nañ cee ñëw waaye waxtu wi moo xat waaye nag nañu xam ne ñi am doole moom ñi ngi dimbalante ci seen biir kon ñun ñi nga xamante ni way néew ji doole lañ war nañoo jéem a dimbalante ci suñu biir su ma amee sama kilo suukar bu ma ko xeeb sama liibaru tàndarma bu ma ko xeeb naa dem jox ko ki nga xamante ni yëg naa ne soxla woon na ko rawatina nag ñu gën a bàyyi xel maa ngi insisté waat bu baax ci ñi nga xam ne ñoo dëkk ak daara yi ñu gën leen a bàyyi xel rawatina ci couvre-feu bi nga xamante ni moo xew waaye soxna yi itam ñu gën a dimbalewaat bu baax a baax seen borom kër yi itam ñu gën a ànd ak dal ak gëm yàlla xam ne lii xew soxna yi duñ ci dara nañ bàyyi tàng xol jeeg yu ni mel yooyu nga xamante ni mën naa ñàkk ñu xam ne dogal bu suñu borom la te saa bu ko yëkkatee mu jeex tàkk ñu xam ne daal nit doomu aadama ni ko yàlla bindee mënut a ñàkk am ku koy dimbale mënut a ñàkk itam di soxla ndimbal ak koo mën a doon su ko defee ci kaw dimbalante nag ci mbaax waaye ak njekk dimbalante itam ci ragal yàlla xam naa foofu la ñuy tàggoo yëkkati jotaay bi incha allah jox la delloo la kàddu yi di sant ak gërëm bu baax a baax site internet bi nga xamante ni mooy Rafah TV mboolem ñi nga xamante ni rek ñoo ciy liggéey ñëpp rek buñ jëlee nuyoo bi ak ziar bi teg ko ci loxo suñu Murtada mu jàll ni ko ci ñi ci kaw ñëpp soxna Khady Cissé ñoom ñu ngi leen di ziare lu bëree bëri ci koor gi di leen ndokkeel di leen delloowaat kàddu gi asalaamaaleykum wa rahmatullah. Abdou Lahad Ndiaye kàddu yi am na solo kon may fàttali rek ne gis ngeen li nga xamante ne noonu lañ respecté li nga xamante mooy consigne yi koy docteur yi joxe ndax gis ngeen ne distance yi ñu toogee xëy na montage bi mooy tax ñu jege waaye dañu joxante ay distance du tolloog 1 mètre wala yu ko jege ngir s'orienter suñu biir en plus masque bi tamit mi ngi ànd ak ñun mais xëy na mun ñu takk masque yi di wax moo tax ngeen gis ne dañ ko tekki waaye lu ci mën di xew Rafah TV mi ngi dox ci ndigal yi nga xamante ne moom la kër docteur joxe ngir ñu di ko sàmmonteeg fu mu toll moo tax ñuy ñaan yàlla na yàlla yëkkati mbas mi te bu ko yëkkatee fi mbas mi nekkoon mu sotti fa xéewal yoo xamante ne kenn ku ci nekk da nga toog juróomi fukki at sa xel dem ci mbas mi ndax xéewal yooyu noonu ngay nekk di consommer rek mu tëj jeex soxna si ma bàyyi la nga yëkkati sa kàddu yu mujj. jërëjëf sëñ Moustapha Dieng Birima jërëjëf sëñ Abdou Lahad Ndiaye waxtaan bi am na solo macha allah neex na ci thème bu am solo bi nga xam ne sëñ Moustapha andi na ko rawatina ci jamono ji mu ko andee ñoo ngi sant ñëpp ñi nga xam ne ñoo ñu doon topp ci Rafah TV international fépp fu nit mën a nekk ci réew mi Rafah TV nag nii rek la saa su nekk di leen jox li nga xamante ne si mooy bëgg-bëggu askan wi di sant sunu cameraman bu xarañ bi nga xam ne sama xarit sëñ Cheikhouna Kane sunu PDC sëñ Murtada soxna Khady Cissé di sunu mag nekk ci kër gi di sunu xarit ñoo ngi sant ñëpp ñoo xamante ni si ñoo ñu doon topp seen plateau bi di jotaay ko di leen jox dig daje ba beneen yoon incha allah jërë ngeen jëf Cheikh Mountakha Bassirou yàgg fi te wér ak képp koo xamante ni si yaa ngi dégg sunu kàddu jërë ngeen jëf. jërë ngeen jëf jotaay baa ngi noonu jotaay koor la woon ngeen àndoon ceeg seen bokkum taalibe Moustapha Dieng mu dalaloon tey Serigne Abdou Lahad Ndiaye jàngalekat waaye tamit Serigne Abdou Lahad Ndiaye animateur waaye tamit ma dalalaat beneen animatrice boo xamante ne mi ngi ci kër gi moom itam di soxna Mame Bousso Fall ñu gën ko xam ci soxna Mame Bousso Fall Samat Serigne Abdou Samane Mbacké la dëkkantale boppam kon yàlla na yàlla defal la barke ak muy thème bii di dimbalante lañ doon tas tey di ko tojoko taj di ko tasaare ngir ñu mën cee jëriñu incha allahu rabbi beneen yoon buñ dikkaatee danañ duggaat ci beneen
beneen thème sant ñëpp gërëm ñëpp rawatina ñi nga xamante ne ñi ngi safoo site bii di Rafah TV nekk ci seen ay kër di ko seetaan fu ñu toll di ko bëggee ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. gannaaw bañ ko ràññee ci ay xaral ak jumtukaay yi génn rafetaayu taax ak dëkkuwaay compagnie Serigne Seck Sénégal indil na leen ay xeetu machine ak i matériel yu ànd ak jamono yi ngeen di soxla ci liggéeyu usinage verre. kon yéen architectes yi décorateurs yi ak particuliers yi ak yéen menuisier yiy liggéey ci aluminium daw si leen gaaw fii ci C3S moo mën ci daggalu verre simple verre feuilleté ak finition bu set te mucc ayib. jaaxle jeex na lépp luy décoration ci bépp xeetu verre C3S moo ci mën soo leen bëggee bënn lu verre ci diamètre bu munti doon suñu machine moo ci gaaw soo leen di monter ay balcon rampe baie vitrée wala façade verre suñu machine polissage bu bees bi dina la jox finition bu set wecc machine biseautage bi ngeen bëggoon am na léegi verre bu munti doon dinañ ko liggéey ba mu mucc ayib. fàttewuñu sablage bi ak modèle yu taaru ci noonu ko bëggee C3S indil na leen itam ay xeetu assemblage double vitrage ak isolation phonique thermique yu leen di indil noflaay ak dal ci seen bërëbu liggéeyukaay wala dëkkuwaay. C3S am na ca Yaraax Soprim Pikine Kër Massar Thiès Touba Louga Saint-Louis Kaolack Ziguinchor Ourossogui Tambacounda woote leen ci 33 859 70 70 wala ci 33 859 70 71 wala ci internet www.c3s.sn. fortbyafrique.com moo yembal seen jënd ak jaay si fànn bu mënti doon bu fekkente ni da ngeen di proposer ay marchandises ay produits wala ay services fépp fu ngeen mënti nekk si biir àdduna bi plateforme bii di fortbyafrique.com le marché digital pour les business africains ubbeeku nag mbokk yi si mbooleem gox yi nekk si dëndub Afrique mbooleem gox yi bokk si CEDEAO pays yi nekk si diaspora bi yépp jumtukaay bi yomb na doo fay dara boo bëggee jënd wala nga bëgg jaay wala nga bëgg louer partout dans le monde jàppal ni fortbyafrique.com moo la ko yembal mooy première site web de location de vente de véhicules si lépp lu mënti doon booy jaay ay auto wala ay matériel agricole nga doon professionnel di proposer sa ay service fortbyafrique.com moo law si mbooleem fukk ak juróom gox yi nga xamante ne ñoo nekk si CEDEAO ak si àdduna wërngal këpp fortbyafrique est une plateforme proposée par Afrique Transport et Services ATS entreprise de transport basée à Dakar, Sénégal.